Rabbal hîîbâdi wa laa yamôutou laa yanbaghi siwaahun yaa kariimu mooy maalikul mulki te mooy wahaabu duut ku ñuy digal kiree kaaru moo ñu amaloon ci coobarem di suut te bu ñu fi jëlee ëllëg du làcce kon bismillahi tey laay soobu mandinga fa waykat yaa woon ba jot seen maya laa jéema aw ngir bëgg way baraama ba ñëpp xam ne mooy doon rasulu ci baraama es Ahmadou Diaw farlu te dellu xaatir te jéema wax mbindee fi kuy sa waaja te wax ci wolof ñi nampul yaaram te réeri ay mbiram ñu xam kuy waaja ndongo mi yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na ci baraamaasi yàlla ñu tànnaloon xalilullahi te defoon ko muy imaamul kull awliyaayi yaaram ba dem na moo rawoon ci diina kenn mësta gis kemam ne leen ma gongo déglul ma wax la fam rawee maasam nga daldi xam ne mooy doonay rasulu ci baraama yow ma la rasul la baay rawee kuy maasam moo njëkk a wax ba léegi naaw rasulullahi ñu daldi koy solol antob imaana keroog la jiitu kulu lawliyaayi ruux yëpp nan ko bale xalilullahi rasulullahi yar ko fa sellal ko nandal ko foofa xam-xamu diraaya ñu daldi koy tijjil mu jàll laahu laa mislahu bilaahi maa ko wóolu leeram nga xotti jàll pey jabarut faraamee jalaal ba kum fal ngay waaja ñu daldi jël ndam bi ngëneel yi jox ko képp ko am ngëneel du moo la xaajal leeram nga xotti jàll pey malakoot fala matee ba mot ka mësta manqué moo doon no taaha mooy borom basiira ku ñëpp xamoon la min ka mësta hiiru leeram nga xotti jàll hijaabul maarifa looloo waral kum yar nga nekk maarif fam fa bawoo nga daldi jëm si naasut ñu dénk ko suñ maam ja Abdoulaye muy góor gu mat gu ñëpp xam ci diine moo boole mandu ak jëfoo sharia mu gàddu leer ga jëm jolof cay mbokkam ñu dénk ko suñ maam ja Assa Janqa koo kaade soxna ci rawoon ci soxna njànqama raw na xayma jël na ndam la Abdoulaye jàll jëm si Saalum buuram ba yeen ba gis ko def ko xaadi nekk na dagga kampu na kër Samba sanc na Tayba mooy dala baraama atam bidiw ba mooy dala baraama ci aw Rajab bisam ba yawmal xamisa fi waxtu asri xutbu wàcci soodaan kanuy aras yëpp di riir bilaayi guddi keroog nga leere yëpp jolli lislaama ngay feeci ngir bëggee juddum ba kon mawlido juddum ba jar nay màggal mawlido juddum ba jar nay màggal képp ku di jullit jógal màggal baay ku bëgg a tedd fii ba ñëpp xam la nga jaari aljanna jógal màggal ko ndax màggal Baay Ñas mooy màggal rasulullahi billahi géññaa ko bismillahi bisam ba delsi baay ba daal koy ngénte jibril a wax si tur wa maam alaaji naan ko nan ko tuddee xalilullahi ko da nga gis ca moom karaama laaw mu daal di koy tuddee xalilullahi ca yooyu at lañ gis ca moom karaama laaw mu am fa ñetti at noonam ya xeex ko ngir gaa yu baax yu koy indil idaaya ñu daal di xëy kalaame ko waa nguur ga ñu ngi koy fexeel seen ndee la far na weeru ñu ne Sëriñ Mamar Wele fa neegi ñooro koo kaa yëgal ci mbir mi maam alaaji ñu ne taalibe pël bañ naan gallaajo te daan sàmmu nagam ya moo ko feeñal waaye man li ma wax baraama moo ko feeñal ñes baraama cey suñu waaja ca yooyu at la njëkk a feeñal xarbaax te saa waaja fi waxtu asri lay digal baayam ba yow ma la di ñes billahi mooy waaja na Abdoulaye daal di wax keroog ndongoom yi ñu jël bagaas yi dem ca réewum Gambi noonam ya ñëw fekkuñ fa Tayba kenn ñu def lu ñaaw taal kër ga taal jàkkaam ja sax na fa fukki at yu mat sa Gambi ndigal la delsi nan ko waajal dellu yow Abdoulaye yàlla moo lay sàmm ñes boo demee dëkkal ca ñoom bul feggu loo def ñu gis ko kon danañ la féexal ma Abdoulaye daal di wax keroog ndongoom yi ñu jël bagaas yi ñib si waat si réew mi ñe sanc na dagga jaar na réewum Bambu ngir sàmm leer gi ñes billahi moo farlu mu sanc Koosi comme mel ni waame noonam ya dellu gembuwaat billahi ma fa bawoo da daal di jax fa Kaolack képp kuy un ngëneel demal ba Kaolack baraama mel ni jant ca njaboot ga ba ko gis sopp ko ndax taaram ba fi fukki at di teg tur lay haafis te dégg alquran baraw kuy xaalim si ñaat fukki atam ak benn da taalif téere ruux la def téereem bi jomal naara ma jox ko baay ba daal koy jàngat
am lum ca gis rongoñ ya daldi tuuru ñu teg say fan waay ba daanu feebar tudd ko fukki fan feebar ba yokku mu woo njaboot ga ngir dénkaane xam ne déwén ba man na léegi mu faatu mu woo xalifa dénk ko njabootam alaaji Babacar la jox jàkkaam ja mu jël téere yépp jébbal alaaji Mod Zeynabu te naan ko dencal kuy saaku alquran joxal ma ko kaamil kuy saaku xamal ko bul ko kantal séddale lay mbiram ba ñëpp daj mu des baraama ca suñu waaja mu xaar ba ñëpp dem mu daal koy woolu ca néeg wala ba daal di tëj buntam ya nañ wax ca foofa duñ ko wax ci mbooloo yàlla ci xam xay bunte moo ko mbootal déel ba man na baay ba daal di faatu soxna ya muuru ndongo yëpp jaaxle baraama daal di fay des ak mawam ya ñu daal koy yóbbu Koosi jox ko daara ca fanweeri atam la feeñal faydu ngir xam le sellu rabbana borom bi sëriñ Mbaye rakkam te moo di taawam moo njëkka naan ca leer ya mandi mbir ma weeru Mamadou Ñang Cheikh Omar ñëw xaacu ci aw korte coole farne gàññi keroog la mbokkam yëpp mer ba daal koy génnee keroog lañ yendu saam ngir sàmmu diine fa lañ jullee tusbaar keroog baay di xutba ñes kàddoom ya raw na ay xalam ci xol ya keroog la baay xutba ba wax bi aaya laa taqaafu wala taxsanu inna la amana lii moo waral keroog ñu muñ bi coono lu xeetu pël du séeréel du lawbe teew nañ fa sam bilaay keroog jaayante ñes nandal nga réewi siin nandal nga Saalum nandal nga waa Jolof ba jàll Fuuta nandal na Casamance ak waa Gambi ba Soosa yaa Jolaay yépp mandi li war na Cheikhu Fay sa néegi Banjul tafsir Keba bi tey Alaaji Mambay seen leer ya xotdi jàll réew Mauritanie naar yépp fàq ndaw yebal ci Koosi ka njëkk a ñëw kookaa de wuldu nawi ñaareel ba Cheikhaane Alaaji Haani bañ janong min ka fa néegu Koosi ñu bokku sar xolle te naan ko maalum laa shakka fi ya rasulullahi ñu naan ko amut sikk ba yaay rasulullahi ñi far di ñëw gàmmoo ko ñëw ziyaara di leen dee hidaaya te ay sërif lañ sëtëb rasul bu jox ku ñuul hidaaya mooma xamal ne min ka rek kay waaja ñes tubal nay turka tubal nay muusi tubal na ay kattakolle ci jarme tubal na ay xeeti xeet yu kenn mëndali mokkal na réewi asa wóor na saani fal na ku mam ja musa digg daali yaa naj lu abdullahi ñoo la wóolu ñes normal nga noonu diina ba kenn yëngootul li fi toon ñi daan jaat di ko puukaro yaa ko xamante sax jibut yaay waaja ku weddi lii demal ba réegi combi nga gis damin ka def nga daal di waaru kenn mosu fa taxaw na ndaa ngi kabbar xel dajut jàng fa alxuraana ñuy jaamu ay xërëm di tuuru ay jalañ di sax si mooy ba faw xamuñ lu jaadu min kaa fa dem tasaare seen xërëm ya mabbu seen jalañ ya daldi sampu daara ñu jullee kon noddu xel dajatu dara billahi mooy waaja kon alhamdulillahi nañu sant rabbana te gëm dogal ba jéema muñ nattum ya julit bu am nattu na gëm dogal ba te muñ te tuub te dellu ci boroomam nattub julit da yokk ay maqaamam seetal ma lawli yaay ak yonen ya kenn mosu fee ñëw te jaaroo ci nattu yaak balaaya muñ ko ba jot ngërëm ya booleeg maya diggante aadama ak baraamam yi dem tey kuñ masa yónni jaar ga fii bilaayi nañ jéem a dëddu addina ak bonam gi jarte wóolu waaju lambu ay wor la ku topp taaram yile mu yan la coono doo sa jële njëriñ lu dul musiba ba adduna bëggul ku baax xamul ku baax kaccoor la muy rafet mbiram lu jeex la yow sa xarit wutul ma yii ma lay tere day mab bu jëf lorob jullit lu ñaaw la wutul ma añaan bàyyi rambaaj ak wax ju bon bul wut xarit mbaa ndandoor buy def lu bon wutul mooy bàyyil ma jëw ak ñeete mandul ci lépp loo ñaqul ba moom ko doylul ci rabbana borom wërsëgi xëylum la joxut soo ko bëggee ndaw coono yow sa xarit royal si yi ma lay digal si xeetu mbaax soo ko defee moo lay jëriñ fexee la tuub daldi jéema tarbiya soobul ci yoonu góor ñi ñooy li lay jubal fabal sa kurus gi farlu jëm ca jàkka ja amal teggiin ci képp koy jullit fonkal alquran yéren xadis ya loo si xamul laajal ko xam mu wax la foo mën a tollu yaa ngi janoo ko maalim bu ruslu te bu rëylu demal nga laaj ko lépp loo ca xam fexeel jëfoo ko sax si ba faw fexeel ba bul ko neenal mandul si dëkkandoo bul set ay gàkkam bul ko ŋàññi soo amee defal ko lii la ñu suñ baay ba daan waxtaanal ba xëy ne meng
def na ni moroomam bu kenn jooy nañ sax di mën ci ndigalam ñun ñi fi des faw danañ ko fekki ñes digal nañu yoonu mbaax tegal ñuy sartam ku jàddut jàngulu billaahi doo rëccu kon jaarama baraama ne leen jaarama kenn mënta lim fi liggéey ci diine yal nañ des ak barkeem ba bañ koy fekki ci barke Mustafa ne leen amina bi hormati siddiqi wal faruqi bi hormati noorayni wasib julil ci Mustafa mi ñëpp booloo ndax yàlla def ci bayti may fallu summa salaatu alal muxtaari wa ali wa sahbi axyaari